bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimih. mbokk yi ñu ñëw kon ci xadiisum ñaareel ci bunt biñ nekk di baabu fadlil bukaa min xashyatillah. xadiis bi daa tàmbalee wa an abi hurayra radiyallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yali ju du tàbbi annaara sawara rajulun waay bakaa koo xam ne jooy na min xashyatillahi ngir ragal yàlla xatta yaawuda ba muy dellu al labanu soow ma fi darahi ca bàtt ba wala itamit te du daje xubaarun ab pënd fi sabilillahi ci yoonu yàlla wadu xaanu jahannam ak saxarus jahannam. rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix. abu hurayra yàlla na ko yàlla doole gërëm moo nettali xadiis bii moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne koo xam ne dafa jooy ngir ragal yàlla jooy ya ragal yàlla ko waral kooku mën nga ne ak duggam sawara rek jomb na, ndax li fekk demoo ci ab gàtt ratt soow ma ba mu génn nga delluwaat ca soow ma muy dund, loolu li fekk amul rek moom miy jooy ngir ragal yàlla du tàbbi sawara. yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem ak misaalam day leer lool. misaal mel noonu ñëw na ci alxuraan surat Ahraaf ba suñ borom ne inna alladina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha laa tufattaxu lahum abwaabu sama wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammil xiyaat. suñ borom ne ñi nga xam ne dañoo weddi alxuraan rëylu wan ko gannaaw ñooñu moom dees leen ubbil bunti asamaan mukk duñ tàbbi àjjana mukk. maanaam jël gileem na mu rëyee nga dugal ko ci bën puso moo gën a yomb ñu tàbbi àjjana. loolu mooy xam nga seen tàbbi àjjana jomb na. misaal moomu moo nuroog bii mooy ki nga xam ne moom daa ragal yàlla gi tax mu koy jaamu di jëfee ay ndigalam taxit muy wattandiku ay tereem ba muy jooy ngir ragal yàlla, kooku du tàbbi sawara li fekk di ma ci ab bàtt ratt soow ma ba mu génn nga delluwaat ca soow ma ca biir gàtt ba, loolu li fekk amul rek moom mii du tàbbi sawara. wala itamit lim ci teg xubaarun fi sabilillah wa duxaanu jahannam daa bëgg a waxit ne képp koo xam ne day jihaad ci yoonu yàlla di xare ci yoonu yàlla te yàlla rek tax ba ay tànkam pënd wala ay yéreem, maanaam pënd boobu daal yàlla du ko booleeg saxarus jahannam. mooy koo xam ne daa sonn rek di jihaad ci yoonu yàlla, pënd boobee mu doon jànkonteel ca jihaad ja mooy tax saxarus jahannam du ko gis, yàlla du ko booleel yaar yooyu. coono boobu mu daj ba pënd ngir yàlla rek ci jihaad ja yàlla du ko ci booleel nag bu ëllëgee muy gis saxarus jahannam. nu dolli ci xadis bi ci sës mooy waxanahu jële nañ ci abu hurayra ba tey xaala mu ne xaala wax na rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne sabaatun juróom-ñaar yu zilluhum dana leen keral allahu yàlla fii zillihi ci keram ga yawma laa zilla bis ba nga xamee ne ditu ker illa zilluhu ndare ak keram. kooku mooy imaamun ab imaam xaadilin ko aji maandu wa shaabun ak waxambaane nasha kooku sosu na fi ibadatillahi ci jaamu yàlla taala kawe na. waa rajul ak waaye xal bu koo koo xam ne xolam muxallaqun lu ñu aj la rek bil masajid ci jàkka yi. waa rajulaan ak ñaari waaye taxaaba ñu soppante nañu fillahi ci yàlla ittamaa daje nañu alayhi ci yàlla wa tafarraqa te ñu teqalikoo alayhi ci moom.
wa rajulun ak waaye daatu koo xam ne woo na ko imraatun ak jigéen zaatu mansibin kuy borom daraja wa jamaal ak taar fa xaalatam wax inni naka man axaafu danaa ragal allah yàlla. wa rajulun ak waaye tasaddaqa koo xam ne saraxe na bi sadaqatin ci ab sarax fa axfaaha te mu nëbb ko xataa laa taxalam ba du xam chimaaluhu ab càmmoyam maa la nga xam ne tunfiqu dana ko dundal yaminuhu am nday joram. wa rajulun ak waaye zakara koo xam ne tudd na allah yàlla xaaliyan mbir muy aji wéet fa faadat te sottiku xaynaahu yaari bëtam. xadis bi muttafaqun alayhi la. Abu Hurayra moo nettaliwaat bii yàlla na ko yàlla doolee gërëm moo ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne am na juróom-ñaar ñoo xam ne bu ëllëgee bis penc ba ker jeex ba kenn amul ker nga xam ne ñaari ker doo ngay am mooy keru yàlla suñu borom ak kenn ku ne sa keruk sarax mooy kenn ku ne la nga daa saraxee bu ëllëgee day soppi ko ker googu nga ñaari ker yooyu doo ngay am. mu ne nag am na juróom-ñaar ñoo xam ne nag moom yàlla da leen dugal ci ak keram day fekk daa am taxawaay bu ñu nekkee woon ci àdduna loolu jural leen daraja joo xam ne bu ëllëgee bu ker amut yàlla da leen tàbbal ci ak keram. ka ci njëkk mooy imaam boo xam daa maandu kooku nag jubluwu ci imaamu jàkka ja waaye mooy koo xam ne daa jiite rek ku yilif nit ñi mel ne ab xalifa ak ku yilife daal ci nga bokk. koo xam ne yàllaa ko def mu yilif nit ñi maandu awale leen fa yàlla bëgg ku leen fa awale loolu daa jafe kooku mooy kenn ka. ñaari mooy waxambaane woo xam ne baa nga ne ndaw loo xam ne rek yàlla da ko defal tawfeex xamul jëf-jëfi ndaw moom daal la muy doon ndaw teewu ko bëgg yàlla teewu ko xam yàlla mu sax nag ci jaamu yàlla ak di ko topp ba far màggaale noonu ba màggataale noonu kooku mooy kenn ka. loolu daa jafe nag ndax ndaw lu jëfut jëfi ndaw loolu yombut. ñetteel ba mooy koo xam ne daa bëgg jàkk rek xolam daal moom dafa aju rek ci jàkk ja nga xam ne saa yu jàkk ja wootee saa yu noddee rek mu teel dem sàmmonteeg waxtu wa bu fa jógee it ma ngay bàyyi xel bu ñu woote waatee mu war a delluwaat. waaw koo xam daal moom xelam fu mu toll ma nga ci jàkk ja rek fu mu fay baagante kooku mooy ku ñetteel gi. ñeenteel mooy ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ci yàlla rek a tax ñu soppante yàlla rek lañu àndee dara raxu ko seenu ànd dara raxu ko yàlla rek a tax nga xam ne buñ dee ba teqali ko it yàlla da ngay tax ñuy teqali ko. loolu mooy kooku ñaar ñooñu mooy ñeenteel bi ci juróom-ñaar ñi. juróomeel mooy góor goo xam ne daa am jigéen ju ko woo te jigéen ja ku am daraja la ku am taar la woo ko ci mooy ak moom yàlla bëgg a mooy ak moom yàlla nga xam ne dara doxut diggam ak mooy ak moom yàlla mu ne ko man kat damaa ragal yàlla xalaatuma def ak yow lu bon li xalaatuma daal yàlla di ma gis ma koy mooy ak yow mi. ñooñu dañuy wax ne yonent yàlla Yuusuf xam nga loolu da koo daloon nga xam ne ñi mel nii ñi lii dal moom mooy doon seen jiit bu ëllëgee. juróom benneel mooy koo xam ne day saraxe alalam di ko def ci yoonu yàlla waaye nag da koy nëbb yàlla rek moo tax mu koy def bëggu ci aw tagg bëggu ci a feeñ bëggu ci dara nga xam ne nday joram bii nga xam ne moo koy joxe càmmooñam la mu koy jege du yëg li nday jor bi joxe loolu waxin la rek ci nëbb gu mu koy nëbb loolu nag daa jafe lool léegi. ba ca mujj di juróom-ñaareel bi mooy waa joo xam ne daa toog wéet fàttaliku yàlla benn day tudd yàlla maanaam daal xelam daal daa dem ci yàlla rek na yàlla màgge mu tàmbalee jooy ay bëtam sotti koy ronkoñ ngir ragal yàlla ak ngir màggu yàlla. loolu it ni mu ko waxee daa jafe xam nga moom bu dee ci ak wéet loolu yombut bu dee ci nit ña mën na am ngistal tax wala sax am ko jooy rek tax nga jooy waaye bu dee ci nit ñi bu dee da ngaa wéet moom yow dong loolu day jafe moo tax mu ne koo xam daa toog rek wéet ci barab moom dong fa nekk xelam dem ci màggu yàlla rek ay bëtam tàmbalee ronk tàmbalee sotti ko muy jooy ngir ragal yàlla kooku mooy juróom-ñaareel ki nee daal juróom-ñaar ñii moom
bu ëllëgee bis penc ba ak ker amut nga xam ne yàlla rek mooy am ker foofa ak kenn ku ne sa keroog sarax te muy tuut lool ñoom ñii yàlla da leen tàbbal dugal leen ci ak keram